Belzik Production. Jigen la dafa deke dan dolem fu mën ci tollu bugul di ñaan papa yaay ndi jaay frère pour mu solo ak fu rew mi tollu jigen bu deme ba ñeme def na ci bu gor ragal def wessu no di gor gorlu ay dor day tax mu tit yok ko fit mu xex dor war ke ne wecc ngir kërëm mëna neex waaw gor la wa di deg fu gor yeb na tet me ray togn tapa ko sif nga deke di ko def chantage nga ko nappé jël xelam ki nappé pour mu jot ci ak liggéeyam fokk mu jaar fu jafé lu koy sandi mbal bi geej rek ko don koy nappé way koy mbal xelu jigen ci promotion ka nappé xoko tal ak jaay doole ci bërebu liggéeyu kay jigen yu bari ñu koy subir te duñ ko gis ci yene kay ñu doté muñ di géré te waron wax ci kaw donte diiné day téré battu jigen bi jup ci kaw ma wax ko ci kaw te kenn du téré mu law jigen yu bari ñoo ngi souffrir seen bërebu liggéey te mënu ñu daw ndax bañak lu ñuy fa rasu ci sen payor lo xobu lay gundal ko maté de kayo ñu ngi def ci ñi liggéey mu ñu ci lu metti xokata la jadu le ta xamuñ metti ñu ngi def ci ñi liggéey mu ñu ci lu metti xokata la jadu le ta xamuñ metti. Suma dengue tank ngeen wax sumay jaay sam bop ngeen wax suñ ma naré sank ci bërepp bu may dan sama doole kuy wax ci geen nay ëmb ju ay doom delu fas jom ut kom pour ñom wax ma jigen lan moy droit ci droit yu ngeen dencal pour homme bu len faté ni jigen yaay la nekul objet sexuel lu bon yëp ngeen tek ci kawam bu ko def sen poubelle jam jigen ci liggéeyam dañ ko war di xextel convention 190 lolu moko yittel kontel sam bepp jigen bu dan dolem fu may liggéeyé très ñaw té fa xokotal bu jigen di tat ligeyam xex xak ak yelef jigen ci brebu ligeyu kayam tek dan samba boy yu deke def metti jigen yi grat ay matu wayu mat pour meuna xex li ni mel traite violence ak harcèlement ci politique nationale yi set xel mu set moy def ligey bu sel te set kon ñaata fi nga deke def jigen wax ma yow ko ci set ndax ñu ngi def ci ni ligey mu ñu ci lu metti xokata la jadu le ta xamuñ metti. Toute femme est au joint au divin, comme disait une assertion. Alors protégeons ces braves femmes travailleuses qui à l'effort est employée pour juste le bonheur de leur famille et proches. Sur ce, l'UDTS et la CNV internationale, dans le cadre du projet Nyonfar, s'engage à éradiquer les violences en milieu de travail et demande au gouvernement du Sénégal de ratifier la convention 190 de l'OIT. Bagas Belzibits. Au monde du travail, exempt de violence et de harcèlement, ratifier et appliquer la convention 190 de l'OIT. Belzik Production.